léeboon léppoon amoon na fi daana am ba mu amee yéen a fekke yaa wax ñu dégg lii nag ab tukki la te wolof nee na tukki ñett la tukki sancub dëkk maanaam fekk fu kenn dëkkul nga def fab dëkk tukki génnu xeet mooy dem foo nga xam ni la ngay wax ña ngay waxal déggunu ko te déggoo ñoomit lañuy wax ak tukki biir suuf naam lu mel ni gasub teen bi lépp tukki nag lëg la woon mu dem ci baneen dëkk soppi aw turam tudd Mor Thiaw ba mu demee li wolof naa gan soxla na boo jëlee baatub të teeru ak teral ñu tàmbalee di ko terale ñamu dugub waaye saa yuñ ko woowee rekk Mor Thiaw dafa baaxoo woon di way wu neex tax waa dëkk ba ku musaana toggu ñamu dugub lu mel ni laax soo ko nee Mor Thiaw kaay añ mu ni Mor Thiaw Thiaw sa ndab la ti bu sax ti bu taaw ti bu tàkkamtiku ak bagaan jeex yu koy tëggal Mor Thiaw Thiaw sa ndab la ti bu sax ti bu taaw ti bu tàkkamtiku ak bagaan jeex loolu nag moo waral ku togg ñamu dugub dangay yàkkamtee woolu Mor Thiaw ngir bu ñëwee ci sa kër di ko wayandoog sa njaboot xale yi sax dañ naan sawar ngir dem woolu Mor Thiaw ca kër ga mu dal naam sax gënuñu koo bëgg ki mu dalal ndax boroomub dëkk su gan musaana am moo koy féetewoo waaye kër gu musaana noppi aw ñam dangay dem woolu gan gi xale yi suñ ko musaana woo Mor Thiawooy kaay añ mu jàppe ko ca way wu neex wa Mor Thiaw Thiaw sa ndab la ti bu sax ti bu taaw ti bu tàkkamte ko ak bagaan jeex ñu topp ko yamatun ci togg ñamu dugub jëme ko ci añ rekk baa reer ginnaaw ba Mor Thiaw ñamu dugub lay dunde ñu jàpp ko añ ndékki reer ku musaana noppi rekk yàkkamtee woolu Mor Thiaw ndax wayam wu neex wa way wa dem ba siiw ci dëkk bi foo romb ñu naan Mor Thiawooy kaay añ Mor Thiaw Thiaw sa ndab la ti bu sax ti bu taaw ti bu tàkkamtiku ak bagaan jeex way wi tàmbalee soof waa dëkk bi ku ci nekk xool la nga dese ci dugub matatul ñetti sabaar ñu ni Mor Thiaw mii duñ ko bàyyi mu demee noonu ndax liñ waroon a dunde ren di dëwën Mor Thiaw tax na la ca des amatul solo nan ko sàkkal pexe tax waa dëkk ba woote waxtaan ñu ni Mor Thiaw mii daal dañ koy nax dugal ko ci am néeg taal ko ci lan deme fekk Mor Thiaw ca néeg ba mu dal di néegum ñax ñu ni ko li nu dese woon daal ci sabaari dugub def nañ ko ay suusal fëseene la ko terale laata nga niy tàggu Mor Thiaw bég loolu ci xibaar biñ ko yegge ñu ni ko teraanga ji day ànd ak ñu yeew la ut njagamaar bu rafet muy dagg di la saxal Mor Thiaw ñu yeew ko bi nu ko yeewee daal di génn takk néeg bi ku ne naa taalal taalal Mor Thiaw dégg taalal ji xam ne loolu juratul jàmm ba nu demee bay taal am soxna su yuuxu ni fàtte na fa dooma ndax bi ni takk Mor Thiaw ak di waxtaan ak moom mi ngi ko teg ci lal bi ñu tekkil ko waaye balaa muy dugg ci néeg bi fekk na Mor Thiaw jëfandikoo ay gëñam ba dagg buum gi ñu ko yeewe woon
yeew fa liir ba daa di sàngoo la liir ba sàngoo woon. ndeyam si tiitaange la ñëw rekk këf Mor Thiaw jàpp ni doomam la yóbbu. ba mu demee génn rekk roggante si ginnaawam boot ñu daa di taal néeg muy tàkk di jëx-jëxi. ba mi tàkk ba nu dégg tëf ñépp yuuxoo Mor Thiaw deena Mor Thiaw deena Mor Thiaw deena fekk Mor Thiaw mi ngi si ginnaawu ki ko boot di leen ree yu metti te bàyyiwuñ ko xel. salal ne ginnaaw ba dëkk bii dañ fee jël bakkat kon faaw rekk ñu tuxu si beneen dëkk. ñu jël seen suusal yooyu def ko ci ay leget ngir bu nu xiifee ci yoon wi man koo jëfandikoo. ñiy dem waaye nemmeeku nan lu nu xaw a jaaxal mooy Mor Thiaw day jekki ba si yàgg mu ni yaay may ma suusal. yaa ji ni sama doom ji kañ la mën a wax. baa ji si ak dëgër fit ni ko jamono waxam jot na. ñu wéyandi ba nu demee ba sonn ndey ji ni war naa mën a nàmpal doom ji mu boot si la ko tekkee ngir nàmpal ko. si la gisee Mor Thiaw ak nopp yu rëy rekk mu yuuxu Mor Thiaw fëx. ndey ja mi ngi jooy doomam jamu ñàkk waaye Mor Thiaw moom ba mi fëx ngir daw fekk na ñoom lanu dese woon ci suusal akus néew ñu boole lépp ci genn leget. Mor Thiaw filaale leget ga mu toj suusal ba saaw. ñu dajale suusal yooyu ku ne ëmb lañ ca mën a ëmb ñu wéyandi seen tukki sancub dëkk bi nu nam ma defaat. Mor Thiaw ci digg yoon wi mu gis ak kàmb daa di fay dugg ubbeeku ba sës ba mel ni loo nga xam ni war nañ caa war a mën a def ay mbir. ñooñee nag fa seeni tuxu ci baneen dëkk di dox ak nakkar wi nga xam ni ganewaat na leen ci yoon wi. ñuy dem ni nu ëmbe suusal yi nu dese metti na buñ ko bëggee booleeg dox bu sori. lan jekk ba si yàgg rekk gis kàmb gi nga xam ne fa la Mor Thiaw dugg ñu jàpp ni ab defukaay la. ñoom ñépp rekk ñu sotti ci seeni suusal. Mor Thiaw ni ràpp rekk sampaat aw xël ñu yuuxoo Mor Thiaw rayati nan. Mor Thiaw dem ci baneen dëkk ak waneen melukaan soppi aw turam ngóor. benn paa jàpp ko ab surga. Mor Thiaw wane fa ak cawarte loolu saa yu demee tool ba waxtu wàcc jot. Mor Thiaw buñ ko nee wàcc jot na day wax njàttigéem bi man sonna guma. waral njàttige bi ni ko saa yoo sonnee kon war ngaa mën a ñëw sa kër ga. mu def ko ñaari fan. mbir mi tàmbalee siiw waa dëkk bi yépp di ko waxtaane surgëb diw bi aka sawar. moom de bu wàcc jotee sax du wàcc. ñetteel fan bi Mor Thiaw ak la mu nar ndax saa yu góor gi di wàcc da koy bataleek mbaam mi bayee. Mor Thiaw wàcc jot góor gi ni ko tey moom faaw nga wàcc. mu ni ko sonnaguma saa yu ma sonnee rekk naa wàcc. góor gi jiitu ko ca kër ga. Mor Thiaw xaar ba nga xam ni góor gi war naa egg. Mor Thiaw daa di teggeek mbaam ma defati janeen jëfi caay-caay. foofu la ko lépp doxe bakkan bu ko njëkk a foon tàbbi àjjan. bokkul de